asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci thème boo xam ne bii ku ko dundul directement yaa ngi koy dund indirectement. muy xew ci biir kër yi, njaboot yi di jànkoonteeg ñoom te léeg-léeg duñ ci am dëgg-dëggi solution. di xew ci biir koñ yi, dëkkandoo yi di jànkoonteeg loolu te duñ ci am dëgg-dëggi solution. la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan aljaar qabla daar. nee na bala ngaa dem di wuti dëkkandoo bala nga dem di wuti kër wutil dëkkandoo. na nga xool bu baax ba xam ki ngay dëkkal kan la. loola nag yombul ci jamono ji moo ci raw, ndax mënoo xam ñëpp, waaye mën nga dem ba ca biir sax ki nga xamoon won la kanam gu bokkul ak ba nga koy xam. nga xam ne ci biir koñ yi di nga gis aw dëkkin woo xam ne wii ci diggante ñaari famille yu dend nekkin wu jéggi dayoo, woo xam ne wii bu fekkoon ne ñaar ñu baax la du am mukk. la xaw a tane mooy ñu yam jikko di ko ca nekkal guddeeg ngoon, Indochine Vietnam. su boobaa xëy na bu demee ba ëppi loxo sax yoon dana ci dugal loxoom jéem koo saafara, ndax kaayu yi ci des yoon jéemu ci lu bare. nga dëkk ak nit mu lay bund xataal ci façon bu ne nag. koñ bi ngeen bokk moom jàpp na ne moo ko moom, lu ko neex def, lu ko neex wax. jàpp mbedd mi di ci tuur ndox, sotti mbalit, def grava, sotti ciy jalu suuf. yow tànqal la say doomam di jël ay sabar diggu njolloor, moom ma ngay sieste de di tëgg ay pot, wala ñu tolloog sa frontière di la bund xataal. ay façon yu bare nga xam ni loolu mooy bu xale yi. mag ñi nag gën leen a xamadi, ngay jànkoonteeg loolu te yow boo demoon porter plainte police benn saafara duñ la ko ci defal. benn chef de quartier bi nga xam ni moo gën a jege, soo ko woowoon mu constaté ko du tax mu saafarawu. dañuy bàyyi ba mu woon la ginnaaw ñu gën ko caa nekkal ba pare di la kokkali, di la fontoo. léeg-léeg coow li foo ko dégg rek ku yaroog ku réew la, ku discipliné, ku yiw, koo xam ni kii yar na boppam yari njabootam. mu jàkkaarloo koo xam ni kii yaruwul, xamul, jaahil la, xamul luy xàq. même boo ko doon neexal ak a tàpp-tàppal, moom keroog lay gën a gaja dem di la wanug reewande. rusul dara, jombul dara. jaahil boo xam ne bii boo toogoon di ko wax li yàlla nar ci jaam yi ëllëg fii ak àllaaxira nangam keroog nga ko gën a def ab dof. te day rëbi làmmiñ nag ba nga xam ni neexle ko ba nga xam ni soo moytul fu mu dem wax ci say mbir nit ñi dañ lay gedd suur la, ndax visage ba muy wone xajoowul kenn, dafa soxor, moom kat daa bew, li mu ama tax nangam waxe ko waxin woo xam ni wii mën ngaa romb nit sax mu lay xeelu fekk moo fa jaar ba tey yàq sa der. dëkke tooñ guddi tooñ bëccëg, jëf la lu naqari boole kook ñaaw làmmiñ ñeme laa wax loo xam ne yow ñeme woo génne sa kaar ba ci sa gémmiñ. ñu nekkee noonu nag ci biir koñ yi, waaye léeg-léeg nga nekkee loolu ci biir kër gi nga dëkk. location léeg-léeg sax du doon location yéenay bokk ndey
wala baay wala yéenay bokk ndey ak baay mu lay bundu xataal guddeeg bëccëg nag. bu ngeen bokkee ndox mu metti su ngeen bokkee courant waxaalewu ma ko bu ngeen bokkee njël nag foofu la àddina di tukkee moom. boo moytul sa jabar mooy dee moom yoonam nekku ci bu sa jabar toggul woon sax mu jox jabaram mu togg ci ci biir néegam. yàlla bu mu la ëppale tuuti wërsëg nag foofu la àddina gën a metteeti ci yow. bari na ay drame yoo xam ne xew na ci biir quartier yi wala mu xew ci biir kër nga xam ni dangay topp nit ki rek taf ko tongal ko singili ko ba yàgg mu dem jooy fa mu war a jooy wax ak fa mu ña mu war a waxal artu fa mu war a artu léeg-léeg kër ga du am borom kër wala bu amee borom kër ga léeg-léeg day doon ku jeng koo xam ni ki jëlul benn responsabilité am ñu dem ba moom mul def pexe yi mu xam yépp fa muy mujj mooy fan drame jéye ju rëy nga fipp wuti ko moom xalaatul moom comme da la doon wut ci làmmiñ bés boo jógee wuti ko moom day gën a neexati ci moom nga gaañ ko wala mu gaañ la yow mi ñu tooñ boo ko gaañee ñu jàpp ne danga koo tooñar bi su la gaañee soo moytul da ngay perte da ngeen di dem ci yoon wax yéeg wàcc moom tëdd lay def fekk gaañ na la bu yàgg yàlla bu yóbbu sa bakkan nag. mbokk yi am na yu dund lii ma leen di wax du benn du ñaar du ñett réewum Sénégal mii ñetti kër yoo romb waatal ne ñaar ya loolu la ñuy dund seen biir kër ya xanaa muy ay nit ñu nite wala boroom kër ju am fulla tabax këram yor fa njabootam te am fa baat ak néew lu neex waay def waxtu wu neex waay fanaan si nu neex def ndox mi lu waay neex def courant bi cappax façon bu kenn xamul ku ne di déranger sa moroom. ils vont te pousser vers l'irréparable ngay xëy benn bés fippu mbir yi ëpp na mënatoo ko supporter nga xeex ñu gaañ la wala nga gaañoo wala nga gaañee. loolu nag doon lu waroon a mën a ñàkk nag su fekkoon ne chef de quartier bii jox nañ ko pouvoir boo xam ne bii dana mën di régler problème bu ko régler ba mën du ko régler moom day sopparñi ko moom nekk témoin moom chef de quartier bi ndax dana xam dëgg-dëgg la mu doon atte kan moo ci nanguwul atte gi wala kan moo ci jaarul yoon parce que moom moo dëkk ak waa koñ ba. ku ci jaaxle dañu war a wax chef de quartier ne leen conflit yi na jëkk a tàmbalee ci yow na tàmbalee ci yéen ngeen seet nu ngeen ko mën a lijjante bu ngeen ko mënta lijjanti ci biiru bokk ñu waxtaan jàllale leen ko gendarmerie wala police. bu ñëwee gendarmerie moom xanaa waxaalewuñu ko homme de loi assermenté wala police ñooñu war nañu am mat gu toll na problème bi war naa mën a bañ a àgg ci procureur ndax nag policier ak gendarme ay nit lañu ba pare ami kër yor xel di xalaat mën a dégloo ñu wax la nga déglu xam li yenu maanaa ci li ñu wax kon policier ak gendarme war nañoo mën loolu. ñoom buñ ko defee rek problème yu bare parce que am na ñu bare ku leen yóbbu police wala gendarmerie ñu yendal la ca giri ba fanaanal la fa su dee yaay troublé léegi nga may nit ñi jàmm buñ ko waxee ne ko dañ lay traduire ci procureur léegi mu may nit ñi jàmm te booy traduire ci procureur danga koy wax ne ko dossier bii su fa àggee du la may xeef nga xippi dañ lay daal di yóbbu léegi déféré la nga may nit ñi jàmm. il faut que nag police ak gendarmerie aussi dimbali dëkkandooy koñ wala dëkkandooy benn kër ñuy traité dossier yi te di ko gaawal te di ci def itam nag dëggub liggéey bu ànd akub nite xam ni soo dégloo ñaari rek da nga xam ku cay tooñ. buñ ko defoon yu bare yi ngeen di dégg ay ñaawteef ñu mujj xeex gaañante certificat médical yéeg wàcc bu ko police doon def bés bu ne wallahi fu coow bëgg a amee da nga dem léegi sol sa dàll dem police. mais wax dëgg yàlla depuis boobaak léegi nag kenn encouragé wul citoyen bi ci mu wuti ku ko fajal kenn encouragé wu ci citoyen
da ngeen a war a encourager citoyens yi ci ñu am ku leen di fajal bu seen rangooñ bu seen bët xonqee ñu dem police wala gendarmerie mu saafaraw ci saasi ka ko tooñ ñu woo ko def ko lañ koy def teg ko fañ koy teg bu ko defee ay yi di am ci biir koñ yi dootul bari dëkkandoo yi itam ngeen xam ni ñoo ma gën a bokke génneewu leen ci bu histoire amee ci koñ bi mag ña ca biir koñ ba mu kàllaf ya ca biir koñ ba góor ñu mag ña ca koñ ba même ndaw ña xale lu góor ña ku ca xam loo mën a seede te yàlla tax boo ko noppee bala ngaa jéggi siraatan ko layoo wala yaaba shuhadaahu iza ma du'u yàllaa ko wax ci alquran suratul baqara seede kat buñ la ne kaay seede amoo droit di bañ waxuma laak sax nag waroo xaar ñu seede loola ay la yëwan diw mii de dégg naa ko mu wax nangam wala diw mii gis naa ko mu def nangam wala kii kat fekke naa nangam loola ngay wax bul ca bañ ku la mere bul ca bañ ku la sikk bul ca bañ ku la bàyyi faw ndax ka jub moom soo ko seedeelee dëgg dara du ci am problème waaye boo noppee ndax ragal wala nga noppi ndax intérêt wala nga noppi pour raison bu mu mën a doon yàlla suñu boroom li muy jëkk a def mooy fay la fii nim lay fayee fii mooy da ngay nekk ci même situation bi am ñu la mënoon a seedeel ñooñaat ni pat ba nga dugg ci mball gi ndax yaa noppi woon ba la waroon a leer démb leerul woon kon boo tollee ci say mbir war a leer yàlla day fexe ba ñooñee duñu dikk seedeel la bu ko defee yow it nga daanu ci biir pax moo xam ni pour nga génn ca du yomb nga seedeel su ko defee mu des nag payu ëllëg boo taxawee ci kanamu yàlla mu ne conflit sàngam amoon na waaw nga ne ko waaw mu ne ndax fekkee nga ko ne nga mu ne waaw ba nga ko fekkee nan nga def pour mu saafaraw soo nee pat suñu borom des ak yow beneen contrat beneen procès kon mbokk yi ñu ngi massaw nag képp koo xam ne lii nuy wax moom ngay dund ñu ngi la koy massaw boole koog nag ñuy làmb rek yoon ak police daal gisaguma moom wax dëgg yàlla mu demee noonu ndax kaa yi ma ci xam yëpp daanaka dañ leen a néewal doole wala ñu béccingal leen wala ñu leen di wër-wërloo ka ñu seqal mbir mi du ñëw wala bu ñëwee tey di yooyu laay gis de man wax dëgg yàlla yooyu laay gis sama xaqulaay taalaa laay wax ñàkkul nag ñàkkul gendarmerie yooyu boo fa demee xëy na sa aajo faju waaye am na ci ay police ak gendarmerie boo ca demee dañ lay wër-wërloo ba yow ma moomoon dossier ba da ngay tàyyi wala kookee di dem di lijjanti ji di defi pression di lijjanti def yëf ba loola nga mujj yow tàyyi loolu nag du luy defar am réew day tëdd ci yoon ak jub nit ki bu nekkee ci situation ñu taxawu ko ca situation ba ban taxawu unsur axaaka zaliman aw mazluman walul sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee buñ ko tooñee nga fexe ba mu jot ci xàqam bu fekkee ne moo tooñ nga téye ci loxoom ne ko yow yaa tooñ na añuy jeex assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu